فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ولا عدوان إلا على الظالمين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. tey ci suba dafa am benn vidéo ak ay photo yu ñu xëy di tas mu ànd ak benn enregistrement boo xam ne kenn ku ñu xam fii Sénégal moo ko def bokk ci sëriñ yi féetewoo côté bale Saloum. ñuy wax ne benn awsa moo gént yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko képp ku ubbi sa kaamil suratul baqara di nga ci fekk karaw. boo ci fekkee karaw loolu boo ko jëlee xooj ko sangoo ko loolu mooy sa saafara. moom sëriñ boobu di wax mu ne effectivement bi mu ubbee kaamilam gis na ko mu dëggal ko. loolu nag ci la ñuy indi ay leeral di leen wax ne loolu benn miracle nekku ci. maanaam nit ki ubbi téereem fekk ci karaw loolu dara benn miracle nekku ci. ndax élève bi jàng tey bu ubbee kayet dina ci fekk karawam. kayet livre léegi boo ko ubbee livre bi la gën a jege balaa nga ubbi kaamil bi di xool livre bi la gën a jege boo ko ubbee di nga ci fekk sa karaw. kayet bi la gën a jege di nga ci fekk sa karaw. doomu aadama lépp lu muy yor di takkook moom di jonjoog moom lu bëri karawam da ciy wadd. loolu bokk na ci li tax li nga xam ne mooy crime mooy meurtre bu amee nit ñi bokk na ci enquêteurs yi li ñuy seet mooy bu ñëwee di ma xool ndax karawu ci rey nit ki waddul foofu ndax mën cee gis ADN. loolu mooy première chose. deuxième chose mooy vidéo bi ñu ngi wax comme si ki ko gént maanaam lu bees la maanaam lu bees tàq la démb lañ ko gént ki ko gént benn awsa la bu nekk Nigéria. loolu nekkaat beneen fen ndax lii lu yàgg la dinaa boole sama audio bi ak benn vidéo boo xam ne benn cheikh bi ci xutba àjjuma bii passé maanaam lii lu tas ca arab yàlla ba ràpp maanaam ci réewu arab yàlla la sos yu juddoo ñu tas fa ba mu sàppi ay nit gis ko fii sénégaliser ko maanaam wolofal ko sénégaliser ko mel ni comme fii la juddoo. liñ ci boole wax rek mooy lépp dara du ci dëgg ndax vidéo bi ma leen di wàcceel cheikh bi dafay wane ne loolu ay xuraafaat yu dër la ñu tas la ñoom ci dëkk ba mu doon xutbawee ñu fa tas la depuis bu yàgg àjjuma bii passé moom da ciy def xutba. nañu moytandiku di fawee suñuy xel ak di fawee suñuy diine ak di bépp sos bu ñu dégg rek ñu daal di ci yéemu. te parfois nit ñi soskat yi bu ñuy sos dañuy xool loo xam ne lu évident la maanaam lu yanu maanaa la. même jibarkat yi noonu la ñuy def ak nit ñi chaque jour bu ñu lay sos di la wax ay mbir dañ lay wax loo xam ne lu évident la lu yanu maanaa la. jibarkat bi lay seetal chaque jour danaan la ku xees ku njool ku gàtt ak da lay wax critères yoo xam ne moom maanaam nit mënul nekk fu loolu am. wala ki lay jox téere naan la boo ko takkee foo toll doo tàqali ko dërëm waaye téere bi da nga koy ëwaale dërëm yu mel noonu. loolu la waa ji def fii rek maanaam ubbil sa kaamil di nga ci gis ab karaw. loolu moom képp ku ubbi sa kaamil di nga ci gis karaw. képp kuy jàng sax laa bëgg a wax kaamil bu bees tax boo ko ubbee doo ci gis karaw mais képp ku yor ab kaamil li boo xam ne yàgg nga cee jàng boo ko ubbee di nga ci gis karaw. loolu c'est forcé. waaye yemul ci kaamil nag maanaam sa cahier leçon boo ko ubbee dañ koy fekk ci karaw. sa livre lecture bi ngay lire boo ko ubbee di nga ci fekk karaw. leneen li la wër même sa portable bii bu fekkee yàggoo kaa foog moment bi ngay déglu audio bi boo xoolee mën na am di nga ci gis karaw. loolu ay xeetu caaxaan la yoo xam ne ay nit a ko créé rek dara wéru ci. léegi pour traduction bi maa ngi doog a jeexal vidéo bi. waa ji li muy wax mooy gannaaw ba mu waxee ne loolu ay sos la mu ne ndax nit ñi maanaam jullit tey fii lañ toll ci ignorance maanaam nga ubbi sóoratu nga ubbi alquran bi nga xam ne yàlla bu ñu ko wàccee woon ngir ñu diriger nit ñi ngir ñu jubal leen teg leen ci siratal mustaqim. nit ñi ndax yegg nañ ci réer nga ubbi kaamil alquran fekk fa ayatal kursi ak lu gën a màgg ayatal kursi nga bàyyi ko fa di yittewoo karaw ne moom moo lay faj. maanaam loolu moo njëkk nekk contradiction maanaam ubbil kaamil boo ko ubbee ndax aaya nga fay fekk boo xam ne moom ngay sangoo pour mu faj la ndax aaya nga fay fekk boo xam ne boo ko jàng mu ne déedéet boo ko ubbee waral aaya yi ginnaaw nga jël ab karaw nga sangoo. mu ne ana xelu doomu aadama yi ana seen tawxiid ci yàlla ndax lii moo taxoon yàlla wàccee alquran ndax yàlla dafa wàcce woon alquran ngir nit ñi wan ginnaaw ay aaya di jublu ci ay karaw ndax loolu xel dëppoo na ak moom. bu fekkee nit ñi tey fi dañ toll jullu ci tey fi dañ toll ci ignorance ak ci insouciance mooy jar nañu tiit. ana seen tawxiid ana sunna yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci jàngale woon yu mel noonu lay wax. donc loolu mooy traduction bi. barakallahu fiik.